ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Et que les avocats qui en avaient eu accès, shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal jotaay bi muy sunu mbokki Pastef yi waaye di nuyu journaliste yéen ñi nga xamante ne yéenay jàllale kàddu yi ba ñu ci war a jot ci di nuyu it ak ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seeraan ci biir réew mi ak ci bitim réew. ma leen di nuyu nag ci turu MODAP mouvement des doomu daara patriote muy mouvement boo xamante ne li ko taxoon a jóg mooy xam ngeen ne le président Ousmane Sonko day kenn ci waa daara ji am yéene ju rëy ci daara am yitte ju mag ci delloo daara li nga xamante ne mooy place am ci biir société sénégalaise. ndax xam ngeen ne bi ñuy defar état du Sénégal boolem secteur yëpp lañ assainir ba mu des daara dañ ko relégué au second plan yóbbu ko ministère de la culture mu fekk fa kasak ak kankurang ak yu demee noonu mu mel ne loolu du palaasu daara ci biir Sénégal ndax lépp lu baax ci réew mi rek waa daara ñoo ko fi taxawal. ba tax na nag boolem soppeem yooyu boolem défenseur am yooyu boolem ñoo ñu yëg ne kenn la ci ñoom tasaaroo woon ci biir réew mi ñoo lënkaloo ci ak kuréel tudde ko MODAP mouvement des doomu daara patriote ngir nekk ñoo xamante ne saa yu réew mi soxlaa saa yu président Ousmane Sonko soxlaa bu yittewoo xam-xam ñu indi xam-xam ba ñëpp xam ne ñii fawu woon bañ leen yóbbee loolu ñuy wax naan toogukaay yu tax doom yóbbul donga daara ca daara da nga xam ne ñii jaarale leen feneen war a jaarale waaye xam nañ lañ war a xam. waaye it nag pare pour nekk bouclier saa yoo xamante ne am na luy menacer démocratie Sénégal am na luy menacer liberté réew mi am na luy menacer projet bu mag bii nga xamante ne c'est le projet salvateur patriote bi nga xamante ne mooy Pastef. mbokk yi Pastef mooy béréb boo xamante ne mooy Sénégal gi ñu bëgg ci gàttal. Pastef mooy creuset de ressources humaines bi nga xamante ne ñoom dañuy focus ci li nga xamante ne moo leen boole te mu gën a rëy fuuf walif li nga xamante ne moo leen xajatle. damay wax ne kenn ku nekk ca fa nga jóge ca fa nga yaroo ca fan la jàngale ca la nga gëm am na melokaan booy indi am na pas-pas boo àndal waaye buñ ñëwee war a dugg nag ci sunu ndey ji nga xamante ne mooy Pastef ñëpp dañuy dindi seen tenue te ci biti ñëpp ñu sol menn mbubb benn blouse boo xamante ne moom la ñuy woowee patriotisme. loolu nekk dynamisme boo xamante ne ku taxaw ci biti di ñu xool xam nga ni ñii ak yitte ji nga gis ci ñoom ak fayda ji ñu def ba lépp lu leen di xajale ñu sànni ko ca gannaaw te jël lépp lu leen di boole ñu ngànnaayoo ko lépp loolu nekk ci réew mi te di ay caaxaan dinañ ko fi jële ba mu sedd ci. loolu nag ñi nga xamante ne dañuy dunde état te dundalun li état ëmb loolee du leen neex ba tax na lu ñu mën ci casser dynamisme boobu def nañ ko. tudde nañ leen ay salafiste jàllul tudde nañ leen ay rebelle jàllul tudde nañ leen ay force occulte jàllul ba loolu lépp amee nag lañ xam ne mbooloo mi kon dara du ko tas kon benn solution rek moo taxaw ci kanam régime bi mooy décapiter le Pastef. décapiter Pastef nag mooy fekk ki nga xamante ne moo porte projet bi di nit koo xamante ne moo cristalliser yaakaari réew mi ci composante yëpp li ko tàmbalee ci ndaw ñi ba ci mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi kenn ku nekk gis nga sa bopp ci discours le président Ousmane Sonko. waaye kenn ku nekk yaa dem jàngal sa bopp parcours Ousmane Sonko ba xam ne mooy l'homme qu'il faut pour sortir le Sénégal des lornières. moo tax ñu def yitte ji bëgg koo décapiter waaye nag ci anam bi ñu ko bëgg a defee moo salte ndax dañ koo bëgg a def ci manteau justice. am borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Barham Diop dafa wax ne am réew jàmm mooy koomam waaye jàmm nag benn noonu képp la am benn noonu jàmm boobu mooy lan mooy injustice làq doom duma doom. ku ne xam ne ne ñun waa Pastef ñun rek la ñuy traqué ci réew mi ñun waa Pastef ñun rek la ñuy enfreindre suñuy liberté d'expression ñun waa Pastef ñun rek la ñuy toj suñu place liggéeyukaay
ñun waa Pastef rek la ñuy tere sax jaay bañ a dugub ci territoire national. loolu nag li muy tekki kon mooy justice bi fi nekkoon war a doon ndey ñëpp war a yiir ñëpp war a sàmm ñëpp ba kenn ku nekk mën a jouir ci say liberté ci biir réew mi kon justice boobee ci boppam moo dang daay moo jeng tey moo muuroo mbalaadum bukki ngir songo ak le président Ousmane Sonko faagaagal ko te loolu ki ko parrainé du ñaari nit du ñett nit mooy le président Macky Sall. jaarale ko ci ay caaxaan yoo xamante ne 2021 ba léegi caaxaan ñun jàll épisode ba ñëwaat gën ñoo wan yeneen caaxaan yu gën a rëy mbokk yi ndax loolu dañoo war a taxaw rek di saaral le président Macky Sall ndax Macky Sall dafa gën ci réew mi juddu ndax Macky Sall dafay gën a jàng ndax Macky Sall dafa defal Sénégal lu ko mag ñi ko fi jiitu woon defal ba tax mu war a am position bi muy am ci Sénégal boo xamante ne day nekk sax au-dessus des lois Sénégal justice bi nga xamante ne moo ñu yiir lan moo tax saa yu président Ousmane Sonko amee lu ko naqari ba bind plainte yónnee leen mu mel ne dara xewul lan moo tax saa yu président Ousmane Sonko sëqatee ku mu soob nga jóg ne sëqatam ngi neexuma porte plainte mu am ay poursuites judiciaires mbokk yi caaxaan nag dafa war a am terminus te loolu nag ñun waa MODAP insha allahu taala bu laajee ay bakkan pare nañ pour joxe ci suñu bakkan ndax nag réew mii day réew moo xamante ne deret ju bari moo ko sos ñaq wu bari moo ko sos bakkan yu bari moo ko sos ba Sénégal xëy doon li mu doon tey kon duñu seetaan le président Macky Sall mu di ko salfaañe ca nam ko neexee ngir bëgg a faagaagal rek kenn nit koo xamante ne da koo war a wut kon ñu ngi woo boolem waa MODAP di woo boolem doomu daara yi ak fépp ba nekk ci réew mi ñu am dëgg-dëgg taxawaay ci jàmmarloo ak le président Macky Sall invoquer notre droit à la résistance constitutionnelle jàmmarloo ak dérive yi nga xamante ne moom la Macky Sall nekk ak ñun nekk ko ak waa Pastef guddi ak bëccëg suba ngoon au vu et au su de tout le monde mbokk yi loolu li tax ñu war cee def yitte mooy xam ngeen ne loolu Macky Sall ba mu ñu tàmbalee tooñ ba léegi kenn mës ta dégg officiellement ko jox rek baaraam ne ko président tey yaa tooñ Sonko ñun daal ñun la ñuy wax rek muñ leen ñun daal ñun rek la ñuy wax yéen a yor fitna ji mel ne ki yor yar bi daal kenn du ko wax mukk ne ko téyal sa yar bi waaye muñ leen rek la ñuy wax muñ nag dafa war a am jamukaay dama ne bokk yi du ma guddal li xew dinaa ko gàttal mu leer ci bopp ñi jàng ak ñi jàngut lii xew muy procès yii ngeen di dégg moo xam procès Mame Mbaye Niang la moo xam procès bu vide bii nga xamante ne moom lañ jëm muy Adji Sarr da ay tappalee ki caaxaan Adji Sarr yéen ngi koy gis ci télé bi mi ngi fecc mi ngi way di jubilé di def show am na fi xale boo xamante ne am na ko bokk te ñoom mu tuumaal ko viol néew ma sax na néew ma saxut de waaye xale boobu kenn gisu ko ci télévision yeeg rajo yi jigéen jun violé ku ne xam ne naka lay réagir lii ngeen di gis Adji Raby Sarr nekk ko ay caaxaan la yoo xamante ne waa APR Macky Sall ñoo ko parrainé te loolu nag du doon entrave boo xamante ne day entrave le président Ousmane Sonko ci wàllu éligibilité ndax nag éligibilité président Ousmane Sonko loolu c'est un must mbir la moo xamante ne lépp lu mu laaj ci jàmmaarloo ci bakkan pare nañ pour joxe ko ci pare nañ pour jàmmaarloo ak régime bi ak ci lum ñu mën di woo jàmm nag moo gënal jëpp yàlla ñu yàlla defal jàmm waaye nag jàmm dafa am facteur yu koy favoriser bu facteur yooyu dañee nag jàmm amatul jàmmaarloo mu des te loolu ñu ngi ci laaj képp koo ñu ngi ci woo képp koo xamante ne ci MODAP nga bokk wala nga bokk ci Pastef xam ne lii di bëgg a xew du procès du dara ay caaxaan la ñu Macky Sall yëkkati bëgg a faagaagal le président Ousmane Sonko su ko peuple bi seetaanee mu jàll bu ñu taxawee ci kanamam mu deltu gannaaw ndax yàgg naa deltu gannaaw ndax nag liy dëgg tey dëgg mooy état personne morale la boo xamante ne dooley peuple bi moom lañ ko jox kon su bëggee wëlbati ko bëgg a nappaaji peuple bi am na droit taxaw ne ko ñoo la faloon démb ak bëkki démb doole ji nga yoroon ñoo la ko jox du ñu nangu nga di ñu nappaaji te président Macky Sall ci nappaaji ñu la jëm loolu nag yaakaar naa ne devoir la c'est un devoir citoyen de couver l'œuf d'espoir que constitue le président Ousmane Sonko jusqu'à son éclosion salvatrice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.